ñu ngi leen di jaajëfal bu baax yi ñi nga xamante ni yéenay suivre chaîne bii di GPFDP Sénégal ginnaaw match Nigéria bi ak Ghana ba mu jeexee dañu remarqué ne am na benn médecin boo xam ne dafa mujjee ñàkk bakkanam maanaam dañ ko dóor ba mujjee ñàkk bakkanam loolu nag mi ngi xewee sa match bi nga xamante ne amaloon nañ ko diggante Nigéria ak ki nga xamante ne mooy Ghana médecin boobu nag médecin Zimbabwe la mu ngi tudd Joseph Kabongo moom day liggéey fi nga xamante ni mooy CAF officiel médecin médical la fi nga xamante ni mooy CAF ak fi nga xamante ni moom mooy FIFA moom nag dañ ko dóor yoo xamante ni dóor yi métti la ba mujj ci ñàkkee bakkanam fa li nga xamante ni mooy Abidjan loolu nag ñi ko amal mooy li nga xamante ni supporters yi la ci match ki nga xamante ni mooy Nigéria ak Ghana mu nekk lu ñaaw loo xamante ni am na diggante démb comme ni ngeen koy gisee ci image bi parce que boo leen xoolee ñi nga xamante ni ñoom ñooy supporters yi yàq nañ lu bëree bëri yàq nañ stade bi gis ngeen ni tribune yi yu bëree bëri supporters yi yàq nañ ko moo nekk violation boo xamante ni gars yi amal nañ ko lu bëree bëri dañ koy remarqué ci match yi ba tax na loolu nga xamante ni am na ni ki démb ci match Nigéria bi ak Ghana bi ñi nga xamante ni ñooy médecins yi def nañ intervention ci kooku nga xamante ni mooy médecin wu Zimbabwe bi di Joseph Kabongo gars yi def nañ intervention mais teewul kooku nga xamante ni mooy médecin dafa mujjee ñàkk bakkanam loolu nag mu nekk lu yéeme ba tax na gars yi ñi nga xamal ci information bi pour rappel des séances de violation était éclaté à la suite de l'élimination du Nigeria devant le Ghana, une situation que le Nigeria risque de payer cher maanaam loo xamante ni daal wóoru ni Nigeria bi nga xamante ni xewal na loolu noonu mën nañ si am ay tolof yu métti parce que violation yi dañ koy interdit ci li nga xamante ni mooy match yi rawatina nag nga dem jël yi nga xamante ni mooy élément CAF rawatina mu nekk médecin koo xamante ni pour kaaraange nit ñi moo fa tax a ñëw nga dem bàtti ko ba ñàkk ci bakkanam